Trio B Production. Bàyyi leen belek rap le noir na fekk yi taxawee ne rap le noir public bi loo leen soxla rap le noir. sama gars yi ñoo ngi nii Trio B Production ñu war a def benn rap show gars yi invité ñu c'est Mame Xaaboy Casas Bayan from NB yow. rap le noir. ñu ñëw DJ DL jox na ay quelques mots xam nga def ñu benn damada éco trip fair play musiba tribunal mystique care xam nga loolu la ñuy jox ñu def benn xoos bu ndaw rek benn une minute bu dëgër waaw ñu xoos loolu gars yi ñëw teg. rap le noir. Trio B Production. Bàyyi leen belek rap le noir. ok ñu déclaré nañu xoosan xam nga joxoon nañu 6 mots traduire nañ ko léegi dañu ñëw waaw def benn sorab xam nga. Le noir, écoutez le noir. Bàyyi leen belek rap le noir. na fekk yi taxawee ne rap le noir. public bi loo leen soxla rap le noir. dégguma rap le noir. écoutez le noir. Bàyyi leen belek rap le noir. na fekk yi taxawee ne rap le noir. public bi loo leen soxla rap le noir. dégguma rap le noir. écoutez le noir. Trio B Production.